wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatil alamin. tey ñoo ngi fii ci daaray maam Ahmadou Ndack Seck ci internat alquran bi ci njiital oustaz Ahmadou Makhtar Diop. tey nag ñu amoon fi ay gan yu tedd yu sell yu baax muy association Presqu'Air ñu ñëwoon fii di ñu jàppale ci daara ji lii nag at yëpp ñu koy def ren ñu delsi woon boo xoolee ñi suñu ginnaaw ñi ci kanam ñëpp ay médecin lañ daanaka ëpp nañ fanweer ñëw di xool di saytu wér-gu-yaramu xale yi di leen taxawu di leen seet ngir jox leen ay garab kuñ ci saytu ni daa xaw a tawat ñu bindal ko ordonnance te it ñoom ñooy joxe loolu nag di jëf ju kawe lool ci ñun waa daara ji yëpp moo taxoon ñu yëkkati kàddu yi di leen ñaanal suñu borom yàlla na leen yàlla dëgëral ñi ci toll ci am njàng yàlla nañ yàlla defal leen ñu mottali ba génn ñi nga xam ne ñi ngi liggéey yàlla na yàlla barkeel la ñuy liggéey ñi ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm ci turu oustaz ak xale yi ak waa daara ji yëpp di wax ni initiative yu mel nii ñu bëree bëri war nañ ciy taxaw ndax barab yoo xam ni ay gone ñoo fay daje lu mat 4 téeméer jàpp juróomi téeméer léeg-léeg ñu ñëw di leen saytul seen yaram dina am solo te association bi moom lañ def di ay góor ak jigéen bari ay nationalité lool ay togolais ay sénégalais ay marocain ñoom ñëpp ñu ñëw di ci jàpp ci njiital docteur Ndiaye mi moom it ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla dëgëral barkeel ko. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Je m'appelle Sidi Diop. Je suis élève dans l'Institut islamique Imam Ahmed Ndack Seck. Je voudrais au nom de tous les élèves de l'Institut islamique Imam Ahmed Ndack Seck, je vous remercie pour tout de ce que vous êtes en train de faire pour nous, car vous avez laissé d'autres préoccupations très importantes pour venir nous apporter des soins. Allah dit dans le Coran: الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Je dis encore: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يحق وجوههم خطر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Qu'Allah le Tout-Puissant vous paie. Je vous remercie pour tout. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Donc ñi ngi insister ci loolu, insister tamit ci ñu leen di faral di déparasiter maanaam jox garabu saan, parce que communauté la ngeen nekk yéen ñëpp dëkk ñuy togg. li may wax toujours mooy garabu saan suñ koy jox ñiy togg la ñuy njëkk jox doo ko jox ñeneen ñi, parce que suñu fajee par exemple dañuy am tendance faj xale yi bàyyi ñeneen ñi, mag ñi bàyyi ñuy togg. même ci kër yi ku ñëw man consultation ci man di ma waxoo garabu saan dama la naan kan mooy togg sa kër, su fekkee jànq bi la wala kii bi ñoom la ñuy njëkk faj, parce que ñoom ñoo koy wàlle ñeneen ñi ci togg beeg yooyu. jéem a def na ngeen di def ay campagne chaque 3 mois, jéem a parce que communauté ngeen nekk chaque 3 mois jox nit ñi xale yi ak mag ñi ñëpp ñu jël garabu saan. loolu dina ci baax te garabu saan boobu ñuy jël dina baax tamit ci may leen kattan, parce que saan bi day lekk day anémie, day def malnutrition yooyu. donc xale yu bëri gis nañ ne en dehors de loolu seen gémmiñ yi fii ni mu mel, loolu tamit ci lekk bi naa nag dina jafe, surtout ci ñi ngi waaj a dem ci nawet. légumes yi duñ ci am lu bëri parce que ndoxu nawet bi da ko léegi période nawet du am légume, mais soo leen daal mun a di leen defaral ñuy am légume ak fruits yi dañuy defe ne banana, pomme, orange ak yooyu ñooy suñu fruit, alors que ñun am nañ Sénégal suñu ay propre fruits, ay dank, ay oul ak même daxaar fruit la di tax yooyu yëpp lépp lu ñu mun a am ci fruit baax na ci ñëpp nag, muy xale mag ak ndaw, mais xale sax moo ko gën a soxla suñ koy mun di am parce que dina leen renforcer. dañu yaakaar ne vitamine ñi ngi koy amee ci ay garab, alors que vitamine ñi ngi koy amee ci fruit, ñi ngi koy amee ci légumes, surtout ci naturellement lañ koy amee. donc su fekkee ne xale yi mun nañ leen ci di leen jox, di leen jëndal fruit yi de kii dina baax daal ci loolu. tamit am na ñu ci gis nag, xam naa point bu sensible lay ñëw wax, ñoo xam ne dañuy tuur ndox guddi suñuy nelaw. loolu nag defe naa ci ba ñuy nekk xale la peut-être, wala ci stress bi ñuy dund. en général li may wax toujours parents yi wala suñu nekkee communauté, suñu leen identifier xool yan xale la, il faut mu am ci mag yi ñuy sacrifier wu pendant quelques semaines. xale bi nay toog à partir de takkusaan mu ñu xool tere ko ndox, tere ko dina naan ndox après, mais maa ngi ciy ñëw. lépp li nga xam ne dafa saf suukar
muy juillet que yooyu ñu tere ko ko après nag su takkusaan peut-être mu naan tuuti ndox su reeree pare mu naan tuuti ñu def tout balaa muy tëdd mu tuur ndox léegi nag ci mag yi dina am ñuy sacrifié wu ci diggu guddi gi au bout de 2 heures de temps ñu yee leen ñoom ñëpp ñu dem tuuri ndox 2 heures de temps après ñu yee leen ñu dem tuuri ndox au bout de 1 semaine 2 semaines semaine ba ci topp ñu def 3 heures de temps c'est vrai dinañ dem ba xale bi ci boppam dina yee boppam mais suñ ko bàyyee noonu rek ne mënuñ ci dara donc dafay continuer te loolu nag xale bi ci boppam day rus dina dem ba mag dina dem ba am 18 ans 20 ans mu continuer après day rus day tëju te loolu day changer nit ki loolu nag dinañ ko rencontrer ci daara bi rek mais ci kër yeeg yëpp dinañ ko rencontrer donc damay wax toujours mag ñi il faut que muy am toujours kenn kuy sacrifier wu pendant 1 semaine 2 semaines muy yeewu ñaari yoon wala ñetti yoon ci guddi gi yee xale bi après au bout de 1 semaine 2 semaines muy yee ñaari yoon après muy kii dina dem ba xale bi ci boppam mooy jugal boppam même xale bu ñuy commencé sotal bu nekkee xale donc nekk am ñaari at ñetti at buñ koy commencé noonu pour mu bàyyi di dindi couche bu guddi noonu lañ koy def waxatuma laa mag bu ñuy kii peut-être que foofu lañ parents yi raté ba ñu nekkee xale mais aussi nekk ci daara nekk internat dafay stressé xale yi ba ci ñu si bëri loolu moo tax mu koy indi di nga xam ne di nga gis sax ñoo xam ne daan ñu ko woon def avant mais après mu commencé ñëw ci moom donc il faut que ñu leen di sensibiliser di waxtaan ak ñoom duñ leen nag toroxal seen kanamu xarit loolu nag boobu c'est quelque chose à éviter kenn waru leen toroxal dañu war a waxtaan ak ñoom parce que dañuy culpabiliser wu maanaam dañuy mere seen bopp defe ne nit ñi dañ leen mere après day indi yeneen problème donc nit ki après day tëju ci moom dootul waxati donc il faut que ñu leen di sensibiliser waxtaan ak ñoom pour loolu mun a denc ci ñoom. dama waxoon tamit seen yaay daara yi ñu ñëw pour ñu waxtaan tuuti ci waxu jigéen ñi xale yi parce que da ngeen yore ay jigéen te ay adolescentes lañ donc ci ñu waxtaan tuuti parce que ñu ma ci interroger yenn yi dama leen doon laaj ndax suñu ba ñuy gis am na ku ma ci wax dafa muy njëkk gis baax ndax jaaxalu ko musoon nañ ci wax dara mu ne musuñu ko ci wax dara donc il faudrait que peut-être yaay daara yi ñu ni ciy waxtaan ak ñoom suñu yeggee ba benn âge dina am benn moment bu ñu leen di regrouper waxtaan ceeg ñoom pour que mu bañ leen bett su leen dalee ba pare ñu xam lan la ñuy def donc noonu loolu tam baax na ci il faut que ñu def ko incha allah donc voilà recommandation yi daal loolu la woon xaw ma nag ndax am na ci ñeneen ñi doon consulter lenn lu ñu gis loo xam ne man dama ko fàtte peut-être ñu wax ñu si daal wala ñuy kii tëj. ñu ngi ñaan yàlla fay leen yiw bu bëree bëri di kontaan ci yéen trop ni faj doomu aadama bokk na ci métier yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni métier yi gën ci métier yi la yaakaar naa métier yi gën a noble ci métier yi mooy jàngale ak faj yiw bu rëy yonent ba mosaan dem sax xeex jigéen ñi ñoom yaa faj macha allah surtout nag wax naa xale bi ñu jullee suba ba noppi dañ consultation gratuite dañuy def bu ñu demoon hôpital xale bu nekk rek da nga fay 1000 francs pour ñu consulter wala 2000 bu dee ci clinique nga fay 5000 francs wala 10 000 ñu ñëw nag ñu doog laa bind ordonnance waaye ñëw consulter la fayoo dara ñu bindal ordonnance may la garab kooku moom lu rëy la te defoon nañ ko daaw kilifa gaa ngi ne dina jël kàddu ñu defaat ko ren di am kontaan trop ci liggéey bi xam naa bi nga. Adja ñoo ngi lay nuyu bu baax yaag sa njaboot gi nga àndal ngërëm loo xam ni di kenn xamul fu mu yam yàlla rek moo xam fu mu toll ndax ñii fi nekk sama njaboot lañu yàlla dogal ñu jàngi woon daara ak kokki ak feneen génn dem bitim réew ñëw ak seen diplôme yu kawe ci kàttanu yàlla waaye ñu bàyyi xel ni am réew ku ca bokk la nga mën a jàppale réew ma la ca jëkk mooy jàngale ak yar ndax nit bu xasee jàng rek dana xam lu ko war nit bu xasee yaru it dana mën a jëflanteeg ku ne ndax jàngale ak yar rek moo mën a def nit muy nit ñaar yooyu ku manque ci yow rek sa nit a day manqué moo tax ñuy jëkkante ak jamono ci gone yi bu ñuy ndaw ñu teel leen a jël ci bu ñu amee juróom benn at di sàkku ci ñoom tuyaaba di leen jàngal alxuraan waaye bu ñu mokkalee alxuraan it ba tare ko dañuy leen di ubbil buntu boo xam ne bi dañuy boole arabe ak français bu ñu jógee tuuti ñu boole ci anglais gis nga mbokk mi mat la leen di jàngal ñeneen a ngi ñëw di jàngale yeneen matière loolu lépp it li ci jublu mooy bàyyi xel réew mi ak bàyyi xel gone yi ñu xam ni dem daara wërta tardé nit ku jóge ci daara ëllëg ba boo dee ba ca kanam
bépp poste boo xam ne bii sab nawle bu jàngi woon leneen da koo yor di ca suturu di ca jariñ réew mi da ngaa war a mën a yor loola loolu da nga koo bàyyi xel ndax nit dañ koy préparer ëllëgum dégg nga yàllaa ngi def sutura xale yi nga xam ne ñoo fi jëkkoon a tàmbali jàng ci kattanu yàlla ren ji la ñu am seen licence ci université de Dakar waaw ñi jëkkoon am fii bac xam ne ñoo fi jëkkoon a dal basin mokkal ñu jàpp continuer ak ñoom bañ def baccalauréat bi nga xam ne moom ministère éducation nationale def ndax daara ji kayit yëpp dañ ko dëppale ak yi état bi waaw dañoo dem ba ministère éducation nationale ñu teg ñu ci yoon ñu wut kayit yi nga xam ne moom la ñu soxla examen boo xam ne dañ koy organiser muy certificat entrée en sixième brevet bac ca loola la ñuy participer ba ñu ngi am nañ seen licence ren bu seen wërsëg nekkee ñu war a continuer seen maîtrise kon ñu xam ne daara ji loolu mooy liggéeyam nit nag bu fekkee day yar di jàngale ki nga xam ne dafa dikk di ko saytul wér gi yaram deseelu ko dara ndax njaboot gi li nga bëgg a def ci ñoom bala nga ko mën a def ci ñoom ak wér dafiy ne kon lii ngeen xam am laabir gu toll nii dikk din ko yàkkal dikk din ko sottil nu it sunu man mooy ñaan ci yàlla bi nga xam ni comme jàllale nga jàll mu jàllale leen ci métier bi ak ci yeneen ba fa ngeen séenu yàlla defal leen lu kawe seen njort yomb na yàlla dañuy ñaan yàlla barkeel seen métier barkeel seenu dund ndax doomu aadama ku ko dolli xam na doomu aadama ku ko dolli xam na kon sunu dolleeku moo di sunu gone yi wér te jàppale gi ngeen ci def gis nañ ko kon dañ leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal li nga xam ne moo ne ci sunuy xol seede nañ ci yàlla ne sunu làmmiñ lott na ci tudd ko waaye dafa am loo xam ne bu la ko nit ki defalee da nga koy bàyyi ak yàlla rek te yow boo wéetee nga ñaanal ko waaw li ñuy ñaan bu ko yàlla nungoo insha allahu dana defaru adduna dana defaru àllaaxira kontaan nañ ci leen jërë ngeen jëf njaboot gi nga xam ne ñoom ngeen fekkit ñu téyel ñu daara ji ñu ngi leen di ñaan yéen ñi leen di ñaanal ngeen ñaanal leen ndax seenu wér mooy tax daara ji mel ni nu bëgg te ñun ñi nga xam ne ñoo ci digg dafa naw nañ leen ci yaatu ak nungoo uuf ak nungoo teete ndax kilifa moom na amuk yaatu rek am yéene bu rafet am xalaat bu sori di calculer xale bi fu mu ko jëmee ëllëg bu loolu amee rek incha allah xale bi bu fa jógee mën na ci am ndam moom ñàkk ko joxoon it seen yaakaar yegg te leen bëgg rek mooy ku fi indi sa doom ëllëg si biir sa yaakaar ji taxoon nga indi ko yàlla yeggale ko nun ñi nga xam ne fii la daara ji nekk ba ëllëg si biir ki fi nekkoon boo ëllëgee nu mën a sagu ci moom ndax sagu ci nit ki mooy fu mu dem ñooñu ni xàkk saa nii leen bëggoon mu mel ni wala diw di nii mu mel ne kawe na sunu njort loolu rek lañ bëgg ci njaboot bi yéen ñi loolu lañ bëgg ci yéen yàlla bi man yàlla nañ ko yàlla defal allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim kàddu yi néew la waaye nag li nu ëmb ëpp na loolu jërë ngeen jëf fa jasaakumullahu xayran waaw mbokki téléspectateur Az-Zahra TV ñu ngi leen di jaajëfal ci teewlu beeg taaxitlu bi di leen sant bu baax di leen gërëm ci safoo bi ngeen di safoo suñu chaîne bi di Az-Zahra TV tey nag programme bi fi amoon mooy journée de consultation médicale gratuite boo xamante ne si ni ñi ko doon organiser jàpp naa ni ay étudiants la yoo xamante ne si ni université de Thiès lañ jógee waaw kii ma toogal nag doon kenn ci ñi nga xamante ne si ni ñoom ñoo yor wàllu liggéey bi ak organisation beeg yëpp xam naa dama koy jébal kàddu gi mu nuyoo suñ paree ma soog a dikk ak moom ci question yi. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah donc maa ngi tudd Ousmane Ndiaye nekk njiitu Précieux Care Thiès Précieux Care benn association la ngir wér-gu-yaramu néew doole ji ci réew mi. jërëjëf Assane ma bëggoon a xam yéen lan moo leen poussé ci seen association bi ngeen sos ko parce que ne jàppale ñi nga xamante ñoom ñooy daara yi ak ñi nga xamante ne si ni ñoom ñoo néew doole. waaw li ci jiitu mooy dañoo nekk ay ndongo daara gëm ni daara li ñu jox rek dañ ko kaa war a delloo nekk tamit ay ndaw gëm ni dañ war a bokk ci liy defar réew mi moo tax duñu xaar ba nekk ay diplômé dañoo gëm ne néew du doole bi ci réew mi rek am nga droit am wér-gu-yaram moo tax saa yuñ ko mënee rek dañuy jéem a ut ay koppar jéem a dem jàppale ñi nga xamante ne amuñu luñ jàppale seen bopp. macha allah initiative boobu rafet na trop léegi yéen bi ngeen ñu daara ji seen équipe bi ñaata lay tollal ci lim. waaw bi ñuy ñëw tey nag lim bi mi ngi toll si 59 maanaam juróomi fukk ak juróom-ñeent fajkat ñoo ñëw tey.
fajkat yi nag amoon na ay médecins amoon na ay étudiants médecins yu parewul am ay pharmaciens am ay infirmiers am tamit ay chirurgiens dentistes mooy ñi faj bëñ. macha allah loolu rafet na ndax yéen bi mooy première fois nga ñëw ci daara ji di ko def wala njëkkoon ngeen ko fay def. suñu association bi daanaka 2022 lañ ko sos léegi première campagne médicale bi ñu jot a def ci association bi fii lañ ko defee woon daanaka mën nañu wax ne fii la lépp tàmbalee moo tax day rafet buñ toogee ba ñaari at gis ne association bi mi ngi doxal boppam ñu ne nañ dellu fii lépp tàmbalee woon. macha allah démb moo tax ñu naan tey kon boo bëggee sa tey jàkk faaw nga delluwaat ci démb comme que fi ngeen déparé woon jàllale ngeen ñëwaat ci daara ji delluwaat gum ca mboy ga kon li ngeen def rafet na trop léegi kon ma bàyyi la nga joxe sa kàddu gu mujj. waaw sama kàddu gu mujj rek mooy di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant bépp fajkat bu fi teew tey ngir jàppale ñu si liggéey bi di sant tamit waa daara ji di ko jaarale si oustaz Diop ak oustaz Ndiaye bi nga xamante ne amaana ñooñu mag fuuf waaye jox nañ ñu cër lool yombal ñu liggéey bi lool suñ leen ne defaree leen li si nii ñu nangu ko luñ leen wax rek ñu nangu ko ngir yombal ñu liggéey bi. tamit di remercier ñi nga xamante ne mooy chirurgien dentiste yi yu jóge Dakar nga xam ne démb wala daanaka barki démb lañ leen woo xëy na amoon nañ liggéey sax waaye dañoo bàyyi seen lépp ñëw ngir jàppale ñu. di remercier tamit pharmaciens yi nga xamante ne ñoom it dañoo bàyyi seen liggéey ñoom ñëpp ngir ñoo jàppale ñu maanaam ñi ngi remercier ñëpp daal bàyyiwuñ kenn ku lim juum. macha allah ku lim juum waaye tamit waa équipe technique bu Az-Zahra TV ñu ngi lay jaajëfal tamit ci disponibilité bi ak yomb bi nga xamante ne si moom nga yombalal sa bopp di la ñaanal yàlla taxaw la suturaal la teral la sagal la yaa képp koo xamante ne si ni ñoom nga àndal. li ngeen def ci daara ji rafet na trop seen liggéey bi gis nañ ko lu ni gàññi loolu doonatul loo xamante ne si dañ koy jeex te li ngeen def nii gis nañ ko consultation gratuite kooku dalay sakkanal sa poos di leen jaajëfal bu baax di la sant di la gërëm merci beaucoup. wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees